Cheikh dafa wax ni kër boo ca ñëwee fekk fa Babacar Sy di fa taalibe Maodo di fa taalibe El Hadj Omarul Fouti di fa taalibe Mouhamadul Ghali di fa taalibe nee na loo ko bëgg a doon leneen lu dul taalibe rek yàqu ko waaw ma tax comme na rek ñoom ñii maa ngi leen koy attirer seen attention ni leen jamais bu leen jaawale mukk seen nekk taalibe ci kër gi ak seen nekk responsable ci ay mouvement yi ay cadre d'orientation rek la mais seen nekk taalibe mooy farata bi boobu nag ngeen bàyyi ko xel di ko dundal cadre nag bu ñëw ngeen collaborer lu ngeen ca war a tëral ngeen tëral ko bu ci nekk doxal la mu war a doxal bu ngeen waree ànd ngeen bokk la ngeen di bokk ngeen bokk ko ngeen doxal ko waaw mais taalibe gi kooku mustarshidin du ko conditionné mutahabbine du ko conditionné labraar du ko conditionné beneen daayira du ko conditionné seen diggante kilifa yi la lañ leen di defal yoonu Moustapha newu ca yoonu Abdou Aziz newu ca yoonu Cheikh Tidiane newu ca Babacar Sy mën naa jëfanteeg yéen te kenn du xam nu mu demee xam ngeen ci dara bis bu ne nit jaaxle gi du ngeen dem réew du ba ku ne sa photo ngay génne rek wax ko la nga koy wax dama koy fekk wala sama morom fekke ko te teewul mu defal la mu lay defal kon nag seen diggante moom ñun xajuñu ca nekk gi ngeen nekk taalibe moo prioritaire li ci bis yëpp détail la bu mu tax mukk nag ngeen yàq seen nekk ba mu yàq seen ànd wala ku ne di moytu sa morom jaru ko de waaw jaru ko li ngeen war a bokk daal mu boole leen na leen boole waaw la ci des yëpp ay cadre d'orientation rek la waaw te sëñ Cheikh dafa wax ni kër boo ca ñëwee fekk fa Babacar Sy di fa taalibe Maodo di fa taalibe El Hadj Omarul Fouti di fa taalibe Mouhamadul Ghali di fa taalibe nee na loo ko bëgg a doon leneen lu dul taalibe rek yàqu ko waaw ma tax comme na rek ñoom ñii maa ngi leen koy attirer seen attention ni leen jamais bu leen jaawale mukk seen nekk taalibe ci kër gi ak seen nekk responsable ci ay mouvement yi ay cadre d'orientation rek la mais seen nekk taalibe mooy farata bi boobu nag ngeen bàyyi ko xel di ko dundal cadre nag bu ñëw ngeen collaborer lu ngeen ca war a tëral ngeen tëral ko bu ci nekk doxal la mu war a doxal bu ngeen waree ànd ngeen bokk la ngeen di bokk ngeen bokk ko ngeen doxal ko waaw mais taalibe gi kooku mustarshidin du ko conditionné mutahabbine du ko conditionné labraar du ko conditionné beneen daayira du ko conditionné seen diggante kilifa yi la lañ leen di defal yoonu Moustapha newu ca yoonu Abdou Aziz newu ca yoonu Cheikh Tidiane newu ca Babacar Sy mën naa jëfanteeg yéen te kenn du xam nu mu demee xam ngeen ci dara bis bu ne nit jaaxle gi du ngeen dem réew du ba ku ne sa photo ngay génne rek wax ko la nga koy wax dama koy fekk wala sama morom fekke ko te teewul mu defal la mu lay defal kon nag seen diggante moom ñun xajuñu ca nekk gi ngeen nekk taalibe moo prioritaire li ci bis yëpp détail la bu mu tax mukk nag ngeen yàq seen nekk ba mu yàq seen ànd wala ku ne di moytu sa morom jaru ko de waaw jaru ko li ngeen war a bokk daal mu boole leen na leen boole waaw la ci des yëpp ay cadre d'orientation rek la waaw